paa bi nga gis nag ab sans-abri la dafa ñëwoon si restaurant bi pour jënd pizza. si noonu nag ban defee commande ba pare ne ko dama toog mu dëpp daal di mbëkk borom alal bi ne ko yéen a xamante def naa ak yow sans-abri ne ko maa ngi jégalu di monsieur mu xool yéreem ne ko est ce que xam nga yére bi ñaata lay jar sax àdduna bi li nga yor boo ko jaayaan du tax nga am njëgu yére bi sans-abri ne ko waaw loolu monsieur dëgg la mais maa ngi jégalu bu baax a baax saa daa koy xool ne ko cim sans-abri bi bon bi nga doon daa dem yoonam foofu nag mu ñëw si ki jaay pizza daal di génn xaar ne ko jox ma 3 parts de pizza fële si pizza ba noonu lekk jaay pizza ne ko tey anañ promotion 5 parts pizza mooy $5 mu ne ko waaw léegi jox ma si amul problème jox ma si saa ne ko parfait mu ne ko monsieur dama ko toog fële noonu ma indil la ko si noonu nag la borom alal bi damay daal di xool benn chaise si table restaurant yi dem toog si benn table foofu nag sans-abri boobu mu ngi ci ginnaaw te gisu ko ba mu demee teg ordinateur ba pare nag ba tijji ba toog nii ba commencé connecté nag comme day liggéey si affaire mi sans-abri bi daal di ñëw daal di toog xam naa yaa ngi sans-abri mais sans-abri bi mooy ñoo xam ne si mbedd lañ dëkk saa daa ngay xool nag daal di gën a mer nag oh lii du dëgg waaye sa waaye kii toppee na mu war a de kii nag serveur bi daa ñëw daal indi pizza bi xëcc pizza bi nag sans-abri bi moo njëkk a ci bu daal di lekk léegi borom alal daal xëcc pizza bi kanam daal di xëcc benn daal di lekk moom tamit ba mu lekkee di ñàngal di ko xoolaale saa yaram di ko xool ñuy lekk ñu naan ku nekk di lekk di xool sa morom borom alal daa mel ni ku jaaxle daal di continuer moom bu jëlee benn saa yi jël benn bu jëlee benn saa yi jël benn ñu continuer di lekk rek noonu lañ continuer si yàgg saa bëgg ci baat sans-abri daal di xëcc daal di lekk ne ko pizza bi neex naa foofu nag borom alal daal di mer daal di noyyiwaat ne lii moom mënu ma koo gëm quoi kenn fu la de léegi muy jaaraat benn daal di continuer lekk moom tamit mu lekk saa alal di ko xool foofu nag lekk nañ pizza bi ban def benn part de pizza moom borom alal bi kii di màcc loxoom nag ban demee bay jël benn part de pizza borom alal bi ban demee ba koy jël sans-abri daal di xëcc pizza bi daal di koy jël mu xool ne ko yaram bi lekk da nga yow am nga xel lekk sama pizza man jeex tàkk ba xëcc benn bi man saa ne ko monsieur dafa mel da ngaa xiif ne yow daal di xaaj pizza bi si digg bi daal di ko jox benn bi mu ne ko am benn part bi saa daa koy yuux ne ko xanaa da ngaa dof yow yaa salte sa yëfu dof yi mooy la da nga yow mbaam nga rek xam nga lan da ngaa salte sa bopp da ngaa rus sa bopp itam génn dem wuti ji liggéey ëllëgee nga nekk fii nii di lekk ay pizza jàmbur ñàkk nga fulla trop foofu nag sans-abri bi daal jàll si yuux yi nag si noonu nag serveur bi daal ñëw ne ko monsieur sa commande baa ngi nii mu ne ko déedéet yow indi nga sama commande ba pare jël naa ko ba pare mu ne ko déedéet pizza bi moom moo ko woon de pizza bi ki wax moom ñu ne bokk la leen commande moo tax foofu nag borom alal daal di jàll daal di tàmbalee xalaat nag ba mu romb sans-abri bi ba nga ko gisee mu taxaw di jënd nekkatoo sans-abri daal ñëwoon pour commander fi la xam ne kii da doon commandé kon ba nga ko filee noonu loolu la xalaatee affaire daal di jaaxle taxaw fi mu taxaw daal di jaaxle ne cëy yàlla mu ne ko kon pizza bi yaa xam moomoon mu ne ko waaw pizza bi maa xam moomoon saa daal di jaaxle ne ko sa waay maa ngi jégalu bu baax a baax man li nga toog fii maa ngi yaakaar sama pizza bi ngay lekk man mu sëgg ne ko kon yow sànq mooy part bi ne xëccoo kon yow yaa xam moom yow nga ñëw xëccoo ko man daa séddoo man nii mu ne ko lan moo tax nga def loolu lépp foofu nag mu ne ko monsieur man awma lu bëri de mais man chaque jour lu moo am dama koy séddoo nit ñi loolu moom dama ko tàmm mu ne ko mo soñoon dama la gisee bu gaaw bi ma la gisee nii lépp maa ko def mu taxaw tuuti kii di ko xool mel ni ko rus mu ne ko waa léegi s'il te plaît lekkal sama pizza maa ngi ko ñaan ngir yàlla léegi si ñu maa yow ñu bokk ko jugal ñooñu bokk ko pare mu cib benn daal di kontaan daal di koy ree saa itam daal jël benn retaan ñu lekk ñu naan ñu nekk si jàmm fii nag la histoire bi jeexee rek histoire am na benn leçon am importance muy jàngale bind ko si commentaire da nga partage vidéo bi ak say xarit da nga abonné am na yeneen vidéo yi dàq yi ñëw incha allah si fan yii di ñëw